أكرم بربك أثابي ليلا لقربي مع البلاء قد بعث يسري من بعد الكور مديم بيري في الأنبياء. kon nag maa ngi leen di soññ di leen gërëm nag di leen sant bu baax a baax ndax lii du ñetti at du fukki at ak nangam yoo xam ne yéen a ngi koy def te xuloo musta am xeex musta am werante musta am kon loolu rek la ne na gën a jëm kanam di soññ ñëpp nañu gën a booloo di soññ itam li jëm ci liggéeyu kër gi ndax taalibe yi kat jàmbaar lañ ndax daayira bii ñu def ñu ngi góorgóorlu bu baax bu màggal Tuubaa jotee lu ñu mën ak lu ñu mënul lépp daañ ko def ngir màggal gi jag berne yeeg yëpp jag ba tey ñu dolli ci ne dañuy defar mbaar mi leen dañ koy defar tàmbali nañ ko nii kon nag maa ngi woo sama bokki taalibe bi yëpp xam ne ñii kat waxuñu rek dañuy jëf kon nag képp koo xam ne bëgg nga sa jëf àgg ci Baye Cheikh Ndao ñu ngi lay woo ci mbaar mi ak leneen xam ne lu ci waay def doo ko rëccu ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp di ñaan sunu borom may ñu wér ak fekke ak tal ban mën a jëfe ndigal li wa an shiraara xalqa wa rasaaya wal jinne wa seytaane wal balaa أكرم بربك أثابي ليلا لقربي مع البلاء قد بعث يسري من بعد الكور مديم بيري في الأنبياء.